nuyu naa leen bu baax fan gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yéen nañ ko yàlla ba defal su ma sañoon man laa wax su ma sañoon tey kenn koo xam ne gëm nga projet Pastef gëm président Ousmane Sonko du war nga xam ni nekkul ku jug nga wax ci moom war nga xam ni nekkul lu xew nga war ci wax su ma sañoon noonu lay demee bu fekkoon ci sama sañ-sañ la nekk Barthélémy Diaz sortem bi ginnaaw bi mu ko defee ba noppi benn patriote du ci wax kenn du ko tontu kenn du yëg ni mi ngi wax pourquoi xam nga tey li nga xam ni moom la mbooleem ñi nga xam ni ñoo wër Ousmane Sonko di ko sot li tax ñu bañ ko li tax d'accord ñu ak moom li tax ñuy bañ a dégg turam mbooleem ñiy xeex Ousmane Sonko li tax ñu di ko xeex mooy li tax tey nit ñi di tontu Barthélémy Diaz lan moo tax ñuy xeex Ousmane Sonko mooy dañu gis ni kii bu ñëwee bari na nag yu bari la mais damay rek jukki yi nga xam ni moom la Barthélémy feeñal ba tax tey ñu di ko tontu mais ñoom ñëpp xam nañ ni bu président Ousmane Sonko dikkee politique fen jeex na ci c'est-à-dire fen moom ci biir politique ni ñu ko légaliser ba jàpp ni pour politique nga mën a nekk ku koy def ñëpp mën la seedeel ni ndaanaan nga ci faaw nga xam ni ay fen daf ci bokk fen yooyu ñoom ñëpp xam nañ ni su président Ousmane Sonko tegee loxoom ci réew mi fen dootul mën a joxe dara ci politique ñoom ñëpp xam nañ ni wor dootul mën a may nit dara ci politique ñoom ñëpp xam nañ ni sos dootul mën a may nit dara ci politique tey mbooleem ñi nga xam ni tey ñoom mënuñu supporter Ousmane Sonko ba tax ñoom ñëpp ñu def coalition ànd xeex Ousmane Sonko bëri na jikko yu mel noonu ak melokaan yu mel noonu ak ay doxalin yu mel noonu bëri nañu mais ñett yooyu lay jukki yi nga xam ni moom la Barthélémy feeñal yooyu tey moom la ñu bañee président Ousmane Sonko Barthélémy ñëw taxaw ci patriotes yi ak ñi gëm réew mi ak ñi bëgg taxawal dëgg ak ñi bëgg daaneel fen ak ñi nga xam ni dañoo bëgg nit ku baax ak ñi nga xam ni dañoo bëgg nit koo xam ni ay waxam ak i jëfam buñ ko nattee ak jikkoom yëg ni li muy wax moom la doon li muy jëf moom la doon ñoo ñëpp tey dañu jox bopp président Ousmane Sonko mais ñi ci des ñëpp nag nga xam ne nekkuñu ci loolu dañu iñaane dañu soxore dañ ko yéene bàmmeel bu ñu sañoon tey saa yu ñu xëyee jàpp naa ne ñi ngi xaar ñu wax ni Ousmane Sonko mujj na noppalu ñoom ñëpp tey moom la ñuy ñaan malheureusement nag ñoom duñu yàlla malheureusement itam yàlla bakkanu doomu aadama yi tegu ko ci loxoy jaam bis bu ne nag jaam di ci jéem mais est-ce que li nga ciy jéem ak li yàlla bëgg ànd na kon ku yóbbu noppalu lan moo tax ma gis ni tey waruñoon tontu Barthélémy Diaz Barthélémy Diaz ci ñetti tànk rek la taxawee guddi yi benn tànk bi mooy wor gu leer nañ ba ñëpp gis ko moom ak ñi mu àndanteel ñaareelu tànk bi mooy sos ñetteelu tànk bi mooy fen ci ñett yi la Barthélémy Diaz taxawee d'ailleurs foofu ci ngay mën a leerale kaawu Barthélémy Diaz ak président Ousmane Sonko li waral am na ñenn ñu naan président Ousmane Sonko moom moo def erreur dafa juum am na ñuy wax ni président Ousmane Sonko erreur bi li ko yóbbee mooy expérience bi mu amagum ci politique par rapport ak bi mu jógee ak tey forcément mënu fi am expérience bu ko permettre mu protéger lii tey nga xam ni moom la ko Barthélémy ak ñi mu àndal def am na ñu ko gisee noonu am na ñuy wax ni c'est-à-dire dafa nekk rek débutant moo waral ci politique pour gars yi nax ko ci dafa yomb day yomb am na ñuy wax yu mel noonu mais man non man gisuma loolu man li ma gis mooy lenn rek la mooy moom dafa jàpp ni ci politique ak lu dul politique nit du fen moom xàmmewu ci politique ak lu dul politique te politique bi ay nit ñoo ko sekk
ay doomu aadama ñoom ñoo nekk ci ëttu politique bi comme bu dul politique bi moom Ousmane Sonko dafa bokk ci ñi nga xam ni dañu gëm ni nit du fen ak fu mu mën a ne ak ci lu ko ci lu mën a ne ak ci lu mën a dugg moom dafa gëm ni nit du fen léegi nag mu ñëw ci biir politique gëm-gëm boobu la ëndaale ci biir politique di jëflanteeg ay nit jàpp ni ñoom duñu fen ñoom ñu doon ay fenkat kon nekkul manque d'expérience moo ko jural nekkul niveau débutant moo ko jural nekkul dara mais li ko jural ay gëm-gëm la li ko jural ay valeur la li ko jural ay jikko la yu am solo ci képp koo xam ne doomu aadama nga mu ne ci moom mu jàpp ni nag loolu nekkul ci ñi mu ko sekkal moom dafa jàpp ni fu waay mën a nekk waroo sos parce que nit du sos mu ñëw jëflanteeg ñoom jàpp ak ñoom kóllëre ci jàpp ni kenn ci ñoom du ci sos moom dafa jàpp ni képp kuy jëflanteeg nit waroo ko wor mu ñëw di jëflanteeg ñoom te jàpp ni duñ ko wor attention terewul xam na kenn ku ne ci ñoom jikkoom na leer bul foog ni xamu ko bu fekkee da nga jàpp ni xamu ko demal nga déglu ay vidéo am au moment où ci la nekkoon di jàppale Barthélémy pour jox ko Dakar ci jamono yooyu boo déglu ay vidéo Ousmane Sonko moom dalay leeralal kan mooy Barthélémy jarul ñëw ñëpp dégg nañ ko kon xam na ko mais malgré kon da ngay jàpp ni moom ànd ak Barthélémy ak kurul Barthélémy ak mbooleem ñi muy jëflanteel non ñun ni ñu xamee ni gars yi dañu doy waar moom noonu la xamee ni gars yi dañu doy waar mais kon su boobaa di nga ma ne bu fekkee xam na ko kon lan moo tax mu nangoo ànd ak ñoom est-ce que dafa mel na ñoom kon wala comme yaa ngi bëgg wax ni Ousmane Sonko moom amewul jikko yooyu pourquoi mu xam ne gars yi am nañ ay yooyu jikko yu doye di ba noppi muy nangoo ànd ak ñoom di nga ko laaj ah kay xam nga la moo tax mu nangoo ànd ak ñoom c'est simple moom kenn la amal problème mooy ki nga xam ni moom la réewam am ak problème muy Macky Sall Ousmane Sonko kenn rek la amal problème mooy ki nga xam ni moom la réewam mii di Sénégal yépp am ak moom problème muy Macky Sall moom mu taxaw doon opposant ak Macky Sall di war a xeex ak Macky Sall pour mboolem li muy teg ci kawam ci injustice fi mu jaar ak moom yépp ak fi mu jaar ak sénégalais yi mu def ci lu mën kem kartan ba xeex Macky Sall ngir xeex Macky Sall farata la mu gëstu ci wet gi gis Khalifa Sall am ak problème ak Macky Sall am fu mu jaar ak moom mu gëstu ci beneen wet gi gis Karim am problème bu mu am ak Macky Sall te moom dafa jugoon pour dem xeex ak Macky Sall bi mu jàppee yoon pour dem xeex ak Macky Sall mu jékki-jékki gis ni Khalifa ngi ci wetam Karim a ngi ci wetam ñoom it nee nañu dañoo am ak problème ak ki nga xam ni moom la Sonko war a xeexal Sonko ñu leen kon comme nag yéen da ngeen am ak ki may xeexal problème kon nag au lieu que ma bala yow Khalifa Sall nga dem xeex ak moom au lieu que yow Karim ma bàyyi la nga dem xeex ak moom wala yéen ñaar ngeen bàyyi ma dem xeex ak moom kon kay ñun ñett kaay leen ñu ànd dem xeex ak moom mais moom bi mu koy wax daf ko gëm mu ni leen nag kaay leen ñu ànd dem xeexi ko loolu waral ànd bi donte bi mu leen di woo xam na ne wuute nag ñoom ay mbir yu baree bari mais foofu objectif la xool benn objectif la ñu am mooy xeex président Macky Sall parce que dañ ko war a xeex ndax li mu nekke ak li muy doxal tegul fenn li tegul fenn mooy mi ngi fowee suñu texte yi mi ngi fowee suñu justice bi mi ngi fowee institution yi mi ngi fowee gouvernement bi mi ngi fowee mboolem lu Sénégal am lu ko waroon mën a def réew mi ngi koy fowee kon nag donte bokkut ak ñoom jikko bokkut ak ñoom gëm-gëm donte xam na seeni jikko mais looloo tax mu àndanteeg ñoom pour ñu ànd dem defandoo benn xeex ak président Macky Sall mais moom bi mu koy wax daf ko gëm léegi nag mu woo waa PDS ci xeex boobu woo Khalifa Sall ci xeex boobu ñu dem ba yàgg ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci ne taxawal tànki bukki lii mooy problème bi ñu taxawalee nag tànk bukki li am kon moom lam nekkoon mang ca
lam nekkoon ma nga ca la mu waxoon ba tey ma nga ca jugewu ci benn yoon. léegi nag kon coow li mooy Sénégal problème bi ñu am ak président Ousmane Sonko dong moo waral tey bis bu ne nit mën a xëy ñu xam ni am na lu mu mën a yàkkale président Ousmane Sonko loo xam ne ci tànki woor lay feeñe. problème boobu mooy toog di wax ni Sénégal pour nga nekk fii homme politique professionnel bu am expérience boo xam ne jàpp nañ ni xarañ nga ci politique ñoom dañ ci boole ndëngte mooy faw nga mën a xam ni politique mënoo ko def saa nga fen, politique mënoo ko def saa nga wor, politique mënoo ko def saa nga sàcc, politique mënoo ko def saa nga et cetera yu mel noonu. Ousmane Sonko ñëw nag moom li mu jàpp mooy problème yooyu jikko yooyu nga xam ni moom la ñu booleeg politique ni faw mu ànd ak politique mooy li tax 1960 ba tey mënuñu dem fenn te muy dëgg. lii rek mooy problème mu président Ousmane Sonko. léegi nag xam nga luy coow li kon problème Barthélémy Dias lii rek la mais man dama jàpp ni waruñu ci nekk di ci attardé wu vraiment su ma sañoon laa wax duñ ci wax parce que tey xam nga tey Barthélémy Dias bi nga xam ni moo sañoo toog di feeñal ci ay kàddoom ni ginnaaw yàlla moom su jotee mairie Dakar du Ousmane Sonko ni ko Sénégalais yi da waxee nañ ko bàyyi moom weddi na ko te ñëpp sañ a waat ci yàlla wa sharra fil Qur'an ñëpp a xam ni Barthélémy Dias bu dul barke président Ousmane Sonko mënu woon yor mairie Dakar du ci jot te tey mi ngi nii taxaw weddi na ko est-ce que kii jar na waxal. mais coow li nag mooy tey fi mu ne ñoom ñëpp pour nga xam ne rek li ñuy wax du dëgg moom Barthélémy tey fi mu ne toog na diir depuis dernière sortam bi ba tey Barthélémy dafa toog ci réew mi mais mel ni néew c'est-à-dire xam na ni moom ci politique existeetul tey ñoom ñi ngi weddi ni barke Ousmane Sonko ci la ñuy dund xam nga ñu koy weddi et pourtant malgré Ousmane Sonko mi ngi kaso ba pour ñu tudd leen ñoom ci politique faaw ñu tudd tur Ousmane Sonko c'est-à-dire ñoom sans Ousmane Sonko actuellement nii rek ñoom ñi ngi am liberté mën nañu dem fu leen neex mën nañu def conférence de presse ñi ngi yor seen parti ñi ngi doxal mais ak dee gu ñu dee politiquement waral na fi mu ne nii ku ci toog ñoom bëgg yëngal dara du yëngu ku ci bëgg a woote dara kenn du la wuy si loo def du safe benn activité mënoo ko def ci politique ba mu yëngu ba mu saf dara ba ñu téye ko benn fan di ci wax. Ousmane Sonko mi nga xam ne tey amul ñoom li ñu am muy liberté bi ñu am ma nga ca kaso ba finalement tey ma nga jóge ca kaso ba dem hôpital principal te ñoom xam nañ ni bu saa yoo naree dee politiquement wala médiatiquement télé yi rajo yi journaux yi suñu la naree fàtte pour ñu mën la fàttaliku faaw nga tudd président Ousmane Sonko wala nga ñëw attaqué ko wala nga ñëw wax ci moom. léegi nag ñoom comme ñoom dem nañ ba xam ni pour nga bañ a disparaître ci médias yi faaw tey kenn rek nga mën a tudd turam pour mën a ñëw en place muy président Ousmane Sonko. waaw léegi nag ki ne ci kaso bi ki nga xam ne moo ne ca lalu hôpital ya te moom tey ci barkeem mooy tax yow duñ la fàtte ci barkeem mooy tax yow ñu mën la tudd ci barkeem mooy tax nga mën a lëmbe tuuti médias yi quelques jours mais kooku est-ce que kooku war nañ koo dendaleeg yow est-ce que kooku war nañ ko tudd di la tudd est-ce que ñi gëm kooku ne ca lalu hôpital ba war nañu jug di wax ci koo xamante ne nii daf ko wor daf ko fen daf ko trahir di wax ci moom est-ce que jaadu na man loolu laa jàpp ni jaaduwul. moo tax man li ma jàpp rek mooy képp kuy patriote képp kuy sénégalais te bëgg réew mi képp ku ànd ak président Ousmane Sonko képp ku ànd ak Pastef dañu war a xool ñi ñuy tontu ak ñi ñu dul tontu mbooleem ñi nga xam ni war nañu président Ousmane Sonko mbooleem ñi nga xam ni fen nañu ko mbooleem ñi nga xam ni tey ñi ngi koy xeex. man pour man dañ leen waroon fàtte ba ñun ñu xam ne ñoom fàtte nañu leen te lu tax ñu fàtte leen mooy ay nit lañ ñoo xam ne kenn ci ñoom baaxu ci mais bu fekkee tey ñi ngi continuer di wax ci ñoom ñun ñoo leen di may li ñu bëgg man loolu laa jàpp. fanu gudd ànd ak wér sutur ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla boole defal ba beneen yoon incha allah.